kiis gu baax la waaye nii may bëgg a wax lañ koy jëlee nga bàyyi ko xel incha allah te bu ko jaawalee. salaamaaleykum wa rahmatullah yaaram maa ngi leen di nuyu mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax macha allah yal na yàlla doole tawfeex tey nag dañuy wax ci kiis ndax mel na ni école ngi ibbi te njaboot gi ñu bëri dañ koy jàmbat ci seen doom yi ngir xel mu naqari wala jàng di fàtte wala sax bu ñuy jàng du ñu gaaw a mokkal wala sax jafe-jafe yu bari yoo xam ne dañu koy am ci njàng mi. tey nag dañu bëgg waxtaan ak yéen ci kiis goo xam ne gu baax la yaakaar naa maa ngi fàttaliku ci jamonoy 2002 ci la ñëwoon ci man ba léegi ci jamono yi nga xam ne ca la ñuy nekk daara ja lu yàgg la waaye lu mën a xew rek mën nañ leen ko wax ngeen mën ko jëfandikoo ci kàttanu yàlla borom bi subhaanahu wa taala du nag lu ñuy bindandoo benn yoon waaye bis bu nekk dafa am looy bind maanaam dimanche daa am looy bind altine noonu talaata noonu àllarba noonu dinaa la wax aaya bu nekk ban sóoraat peut-être la nekk ak numéro ba ngir boo koy seet mu gën a yomb ci yow ci kàttanu yàlla wala boog boo ko joxee ab dongo rek bu jekku alxuraan moom automatiquement bu déggee commencement aaya bi rek dina dem génn ko defal la ko bu ko defee nag bu fekkente ne mag moo koy jëfandikoo dina ko mën di naan noonu boole koog lem waaye nag bu fekkee xale boo xam ne dafa toll entre 7 ans ba 15 ans du ko naan parce que dafa amee doole mais par contre waajuram dafay ut bopp xar moom lay toggee saafara si après mu lekk ci naan si ñeex mi noonu la koy doxale bu fekkee xale boo xam ne entre 7 ans ba muy am 15 ans waaye bu dépassé 15 ans yi rek dina ko mën di naan noonu ak lem incha allah boo defee kon bisu dimanche da ngay bind wa allamaka maa lam takun taalamu wa kaana fadlullahi alayka azima je pense que loolu suratu nisaa yi lay nekk suratu nisaa yi waaye nag téeméeri yoon nga koy bind suratu nisaa yi lay nekk aya 113 boo ko fa xoolee di nga ko fekk ci li ma jàpp boo ko defee téeméeri yoon nga koy bind bisu altine yaa ngi bind wa allamnaahu min ladunnaa ilma moom it téeméeri yoon nga koy bind ci bisu altine suratu kahfi aya je pense 65 talaata nga bind waxu rabbi zidni ilma moom it téeméeri yoon nga koy bind moom mu ngi nekk taha ma anzalna alayka alquran aya 114 je pense noonu la 114 bisu àllarba yaa ngi bind wattaqullah wa yuallimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim moom it téeméeri yoon nga koy bind normalement suratu baqara la nekk suratu baqara waaw bu ko defee bisu alxames yaa ngi bind fa fahamnaha sulaymana wa kullan aataynaahu hukman wa ilma moom it téeméeri yoon nga koy bind suratu anbiya aya 79 xam naa noonu la 79 waaw bu ko defee bisu àjjuma yaa ngi bind rabbi israh li sadri wa yassir li amri wala boog yaa ngi yem rabbi israh li sadri foofu ngay yem sadri baat sadri boobu si ngay yem saat deel raaya yanara foofu ngay yem moom it téeméeri yoon nga koy bind taha ma anzalna la nekk aya 25 samedi yaa ngi bind sanuqri'uka falaa tansaa boobu moom sabbih isma la nekk dina yomba jàpp incha allah ci kàttanu yàlla bu ko defee nii nga koy bindee aaya bu nekk téeméeri yoon nga koy bind ba mu jeex bu nekkee mag daf koy boole ak lem saa yu xëyee mu naan ci balaa muy lekk dara mu naan ci kaasu ndekkikaay ba mu fees ba bu lekkee bu demee balaa muy tëdd maanaam bu reeree def li muy def yëpp ba borosu ba desul dara lu dul tëdd mu naanaat ci benn kaas noonu la koy jàppoo ba saafara si di jeex bu ko defee daf koy def ci lu tolloog soo mooy soo beurre yi wala chocolat soo 5 litres yooyu lay dox ndox ba mu fees di ko jàppoo noonu ba mu jeex incha allah da ciy def lem nag lem piir su fekkee gone la ko bëgg a defal goo xam ne entre 7 ans la ni ma ko waxee ba 15 ans daf koy def ci bopp xar su ko amee non maanaam da koy toggee saafara si dina baax lool sax incha allah ci kàttanu yàlla kon aaya yaa ngi noonu bis yiñ ko war a bind ak nombre baa ngi noonu
ngeen bàyyi ci xel yàlla na ci yàlla def jàmm barke ak salaam ci képp ku ko jëfandikoo. dafa am ku ma doon soññi rek ci wàllu kiis ci la sama xel dem ma gis ne gii ku baax la ñu bokk ko yéen rek ñun ñëpp dinañ ci mën a jëriñ incha allah ci kàttanu yàlla. jégul nag ci ñàkk dugal vidéo yi lu bëree bëri temps bi moo ko matewul ak daara jeeg yooyu waaye alhamdulillah yal na yàlla def jàmm ak salaam. xool leen li ngeen di jàng xool leen li ngeen di jàng